waaye nag teewul nañu seet daal nu ñu mën a def ba ku amul soxla ci biti soxla bu jàmpul loolu toog ci këram éviter wala limiter déplacement yi limitation déplacement nag mooy fexe ba fi nga war a toog nga toog fa la nga war a def peut-être li la wër lay doon waaye jarul ngay jógee comme léegi sax nguur gi dem nañu ba tere nañu dem ak dikk bi diggante Dakar ak yeneen i région wala yeneen i région seen biir ak yeneen département kon daal restons chez nous ni ñu koy waxee Bintou Kane bonjour. Bonjour Birahim, bonjour à nos auditeurs. Ce matin, dañuy jeexal ci suñu thème Covid-19 et les méthodes préventives di ci ànd toujours ak Dr Aliou Badara Kane Diouf. Il est vétérinaire spécialiste en qualité des aliments de l'homme. Docteur, li nga xam ne tey moom la ñuy jeexale mooy le slogan restons chez nous njëriñ bi nga xam ne toog sa kër am na ko surtout bu nga xamee ne nag doxoo farata lim ñu mun a indil ci limiter en tout cas la propagation wala éliminer même la propagation de la maladie à coronavirus. ngir rompre cycle de transmission doomu jàngoro maanaam wàllante bi ñuy wàllante suñu biir dañu war a wàññi suñuy déplacement ndax kat doomu jàngoro bii ñuy wax coronavirus moom doxul waaye nit ñi ñoo koy jël di ko yóbbu di ko wàllante seen biir bu ñu toogee seen kër ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee les cas asymptomatiques nga xam ne doomu jàngoro bi dina nekk ci ñoom waaye duñ ko yëg daf leen di tisati rek daal di jàll bu ñu toogee seen kër dinañu wér te duñu wàll keneen ñi nga xamante ne aussi tamit doomu jàngoro bi dafa nekk ci ñoom ba sonal leen bu ñu toogee seen kër dinañ woote ñu jël si leen yóbbu leen hôpital faj leen ñu wér te duñu wàll keneen bu ñu toogee nag ay fan wàllante bi amul suñu biir su boobaa doomu jàngoro bi dina mën a disparaître ndax su boobaa dafay des ci biti te bu yàggee ci biti doomu jàngoro bi dafay daal di faagaagalu ba tax na ñoo ngi ñaax doomu aadama yi képp koo xam ne amoo looy dox loo xam ne c'est vital vraiment nga toog sa kër ndax toog bi ngay toog sa kër dina permettre vraiment ba doo disséminer virus bi. Merci docteur Aliou Badara Kane Diouf ci leeral yi nga xam ne en tout cas ñëw nga ci fan yi yépp ci suñu thème Covid-19 et les méthodes préventives ñëw nga ci port de masque raxasu ak ndox ak saabu le respect de la distanciation physique. Merci en tout cas pour cette disponibilité. Birahim Touré, c'était tout pour ce matin. Demain, Inch'Allah, on revient sur un autre thème. D'ici là, portez-vous bien. Très belle journée. Très belle journée à toi également Bintou Kane et c'est toujours un plaisir ñu am la ci li nga xam ne moom mooy santé ak wér-gu-yaram kon ci rubrique boobu nga xam ne lu am solo la danañ koy topp bés bu set nag Bintou Kane ci wàllug wér-gu-yaram ni mu koy defee tamit ci télévision bi di ci dalal ay spécialistes ci lu jëm ci wàllug wér-gu-yaram à 44 presque 45 minutes après 7 heures. Daouda, peut-être une page commerciale et ensuite ñu bàyyi la ak cabine bi ni ñu koy waxee nga seetloo dégtal auditeurs yi nga xam ne heure bi dañ ko soxla peut-être mën nañu dellu si très rapidement avant peut-être de poursuivre sur les éphémérides ndax xaw nañ ci gëj a dugg nag muy bés bi di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai li nga xam ne jot na fee xew ci réewum Sénégal wala ay bés yoo xam ne daal war nañ koy fàttaliku ci suñu kon histoire loolu ci 26 mai ñu tàmbali ko kon 26 mai 1911 lii nga xam ne moom mooy circonscription Dakar ñu dénk ko nag gouvernement du Sénégal benn délégué la ñu ko jox ci gouvernement du Sénégal yooyu la jamono 1911 la woon ñoo xam ne Dakar Rufisque Saint-Louis Gorée ci communes yooyu ñu ñuy woowee les 4 communes 26 mai 1957 ci la ñu amal nag benn meeting bu rëy fële ca Thiès bloc populaire sénégalais di BPS amaloon ko ci 26 mai la woon 1957 ñu war ko fàttaliku 1966 26 mai ci la ñu inauguré li nga xam ne moom mooy hôpital régional Heinrich Lübke bu nekk Diourbel foofu nga xam ne nag li ko indi hôpital bu yàgg la bu ñu koy inauguré muy hôpital boo xam ni ci déggoo bu am diggante Sénégal ak Allemagne moo waral sax boo xoolee tur boobu di turu allemand Heinrich Lübke bu Diourbel ci 1966 la ñu ko inauguré njiit réew moo di Léopold Sédar Senghor feu Léopold Sédar Senghor moom moo ko jiite woon kon inauguration boobule
1972 le 26 mai ba léegi ci la nag am ay nit ñu yore seen i gànnaay jóge Guinée-Bissau dugg ci village bi di Santhiaba Mandiack mi nga xam ne nag armée nationale bi moo fa nekk di ko wottu waaye nag boobule songu jóge woon ca Guinée-Bissau ci ak ay éléments armés indoon na nag jëyee ndax juróom-benn soldat faatu nañu woon am ci juróom ñoom ay gaañu ci boobule songu boo xam ne daal ay éléments armés yu jóge ci Guinée-Bissau ñoom ñoo dal ci Santhiaba Mandiack di nuyu nag suñu mbokk yi nekk ci bët saalumu réew mi yëpp ca Ziguinchor ci diwaanu Casamance ak lu ko wër yëpp loolu mu ngi amoon kon ci 1972 1979 ba léegi ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai ci la ñu inauguré fii ci Dakar li nga xam ne moom mooy siège u BCEAO di Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest njiitu réew yu bari nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci zone bi di zone UEMOA ñoom teewee woon ko kon BCEAO bi ngeen di gis fii ci Dakar ci 1979 siège bi kon ci la ñu ko inauguré loolu nag am na ay at ci ginnaaw 26 mai 2003 yàggul loolu ci la génnaadu moom Sidi Badji nekk ku ñu ràññee woon ci mouvement historique bi di mouvement indépendantiste casamançais moom Sidi Badji nag 2003 la génnaadu noonu le 26 mai la woon 26 mai 2014 ci la ñu nag tàmbali ci Dakar juróomee lépp ayu bés bi ñu doon jagleel semaine africaine de l'eau wàllug ndox mi la ñu ko jagleeloon ci 26 mai la woon 2014 ba léegi ci bés boobee ci la ñu ubbi ci Dakar président Macky Sall ubbi ko benn conférence régionale ci déclaration de patrimoine muy lu am importance déclaration de patrimoine boobee nga xam ni ci la ñu doon wax ku nekk laataa ngay doon ministre wala ba nga doonee ministre ba noppi wala directeur wala loo mën a doon ñu mën a xool sa patrimoine lan nga amoon buñ la joxee ministère wala direction wala présidence sax ñu xool ba ca génne nag lan moo ci jot a yokku ndax am na ñoo xam ne dañuy am ñaar dërëm tey ñuy def déclaration de patrimoine boo xamee ni gannaaw gi ñu gis ni ñii am nañu 200 millions ñu ne diggante ñaari dërëm yooyu ñu amoon ba ñuy dugg ci direction wala ministère wala présidence ak 200 millions yi lan moo leen ko may ci la ñu ubbi woon kon ci Dakar ci 2014 kon 26 mai li nga di conférence régionale sur les déclarations de patrimoine 2017 la ñuy wax ak Dakar bi nga xam ne ci la ñu ubbi benn colloque international ci lii di exploitation pétrolière ak gazière ci Afrique comité national de l'initiative pour la transparence des industries extractives IDE amaloon ko mbirum gaz beeg pétrole bi nag jeexagul dañ koy fàttali nag ni xam naa ni mbas mi daal moo ko mbas mu pousse pour l'instant waaye daañu ci waxtaanaat ndax am na lu bari loo xam ne foog ñu leeral ko 2018 ak 2019 wàllug tàggat yaram la ñuy jeexal ak 26 mai 2018 ci lañ doon amal final Ligue des champions Europe ca Kiev ca Ukraine Sadio Mané Liverpool dugal benn but ci 55e minute doon jano ak Real Madrid donte nag finalement kon score bi yaakaar naa Pape Manda score bi ñetti bal ci benn la mujjee te Real Madrid ak gàddu woon kon le 26 mai la woon 2018 waaye nag teewul Sadio Mané moom moo njëkk a nekk sénégalais bu dugal but ci finalu Ligue des champions foofee ca Europe ci 26 mai 2019 équipe bu football bu Sénégal ñi amugul ñaar fukki at nag ñoom ci la ñu qualifié lii di 8e de finale 22e coupe du monde doon dóor nag équipe bu Colombie ñaari bal ci dara fële ca Lublin nekk ca Pologne voilà donc pour les dates à retenir à exactement 7h50 xam naa ni dañuy leen di may ngeen noyyi tuuti ak un peu de musique ak Daouda Djiba ci kanam tuuti incha allah 8h El Hadj Mamadou Mansour Diop moom fas yéene leen yaatal xibaar yi ci kàllaame wolof di ko nuyu bu baax a baax El Hadj Mamadou Mansour Diop di ko yàlla baaxal nag di ko baax tamit ak moom ak njaboot gi yëpp nag ñoom it du ma leen tudd ndax cat dafa gaaw. mais sama xarit yooyu fa nekk ci kër ga ñu leen di leen ziar bu baax a baax a baax a baax ñoom ñëpp nag wax dëgg fa neex yàlla ñu teg ma nag ci place bu baax wax dëgg vraiment am yitte lool ci man ni seen borom kër rek
kon yal na sa jàmm yàgg Hadj Mansour Diop di la ñaanal wér-gu-yaram fan wu gudd li waa ji naan sa dund am na njëriñ wax dëgg fa neex yàlla ku baax nga te loolu moom dañ koy wax fii ci antenne bi ndax nit ñi xamee ko noonu jàppee ko noonu waaw gis nga Pape Mante de mu ngi koy ëpp nag waa kii moom macha allah yal na sa jàmm yàgg Hadj Mansour wax ci liñ naan ni ñu koy wayati wax ci sa mbaaxu waaye wàññi sa baax dara ku baax la nag moo tax ñu wax ko waaw te comme am nay occasion yoo xam ne faw nga tudd ko moo tax ñu tudd ko fii ci antenne bi ku baax la daaw doon ni nga baaxee nag noonu la Pape Mante tamit baaxee waaye kii tamit ku dafa gën daal Hadj Mansour Diop ci kanam 8h incha allah mu fas yéene ànd ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay wolof lay doon ñun ñu leen di jox dig daje incha allah bu midi jotee ci kàllaamay tubaab ñu fas yéene indi xibaar yi ci yaatal waaye bu leen fàtte seen i rubrique ak seen i émission de la matinée tës bokk na ci kanam incha allah ak El Hadj Ahmed Aïdara mu baax mi ak El Hadj Mamadou Mansour Diop mu gën ak Mantoulaye suñu rakk suñu doom boobu incha allahu mami nag war ngaa ñëw nag parce que vraiment nag dama sonn ci wax man kenn jàkkaarloog ay góor kese ci biir studio bi day compliqué trop ci man. Contact physique. Afin de participer à la lutte contre la propagation du virus, nous vous invitons à éviter les déplacements en agence Sonatel et à payer vos factures Sonatel avec votre calpe Orange Money sans vous déplacer. Vous pouvez payer vos factures Sonatel en toute tranquillité au dièse 144 dièse ou via votre application Orange Money. Même après échéance et les frais sont toujours gratuits. Restez chez soi. Ensemble, luttons contre le coronavirus. Orange. Hey, why shiri koko ya matenelo we nala shiri samandana ya matenelo hey, why shiri koko organisation ngir jàppandalal personnel éducation yi ñu mën a déplacé wu ci ay gox yu wuute ci Sénégal comme dem ak dikk moom jafe na lool ci Sénégal ndax tawat ji mooy li ko sabab Covid-19 boobee comité de local bu Cambérène la mu jël décision mooy gën a dooleel wàllu sensibilisation nit ñi bañ a fàtte uwa gi nekk ci wopp joojee di Covid-19 Covid-19 ak xaymaam itam des na def tolluwaay bi fële ca diwaanu Saint-Louis ca diwaanu Rufisque ca diwaanu Bawol laata ñu ñëw ci xibaaru sport bi ñu ànd ak Baye Ma Anta Mboup ndax képp xibaar yi yéene kaay ak El Hadj Ahmed Aïdara. Asalaamaaleykum. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu njàng mi muy éducation nationale ak nattangoom bi yor wàllu transport terrestre muy dem beeg dikk bi daañu organiser wu ngir mën a jàppandalal déplacement au personnel lu enseignement bi. ñaar fukki fan ak juróom benn ak ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weer bi ñu ne ngir gën a mën a assurer liy tax ñu mën a dooraat cours yi ñaari fan ci weeru juin ngir kat dañu bëgg jàngalekat yépp kenn ku ne moo xam ñuy bàyyeekoo Dakar wala ñiy ñëw Dakar ku nekk mën a yekk ci destination ci na mu jaadoo région bu Thiès région bu Diourbel nga xam ngeen ni ñoom dañu leen a convoqué ñoom jàngalekat yi convocation yi ñu ngi ko daté le 26 mai 2020 à 15h loolu mooy li tax nag ci terminus su Dakar dem dikk bi nekk ci rond-point Liberté 5 foofee la ñuy def benn organisation ngir ay bus yuy déplacé jàngalekat yi fu mel ni Thiès fu mel ni Diourbel man leen a yóbbu te duñu am benn jafe-jafe ci wàllu organisation ci anam gi ñuy toogee ci bus yi ak yépp ndax ñoom jàngalekat yi ay responsable lañ ci déplacement boobee kon mu nekk lu ñuy organiser foofee kon rendez-vous bi ci rond-point Liberté 5 lay doon am ay bisu Dakar dem dikk yu leen yóbbu ku nekk ci sa destination. Covid-19 muy coronavirus comité local bu Cambérène la ñu décidé mooy renforcer dooleel li di sensibilisation muy ñaax nit ñi xamal leen ni wopp ji dañu koy moytu doo ko faj doo bàyyi ba mu dal la nga koy faj da nga koy moytu balaa mu laa dal ginnaaw am njàngale boo xamante ni bii. def nañu ko ci xamal leen danger bi nekk surtout ci transmission communautaire muy am wopp ji te xamu foo ko jëlee te itam yéex ko yëg ci sa bopp ak njombe gi mu mën a indi loolee lépp ay jéego yu am solo la yi ñuy jiite paj mi ak yeneen kilifa yi ñoo ko def ngir gën a mën a yee population bi foofee ci diwaanu Cambérène Alassane Balde fekke woon na ko.
diwaan bu Cambérène daal di am cas bu njëkk dem ci mbas mi di Covid-19 loolee nag jaare ko ci transmission communautaire cas bu ni mel nag jural njàqare askan mi nga xam ne ñoo fay daal di yeewoo médecin chef bu centre de santé ba nag daal di daje taskatu xibaar yi ngir dellu si ci cas bu ni mel. bi ñu ko joxe aussi ñun xam nañ ni am na effectivement benn cas boo xam ne ni am na si biir Cambérène li ñu war nag mooy dalal xelu waa Cambérène évidemment comme ni ñu leen daan dalalee depuis feebar bi mu amee fii. tiitaange bu ni mel waxal municipalité ba taxaw tem bi fas yéene jàppale comité local bi ngir rek ñu gën a soññ askan bi kenn ci ay matuwaay yi ñu mën a jël. renforcer moyens yi nga xamante ni war naa ko apporter pour mu jëm comité bi. mooy que ni l'heure est grave. médecin chef ba jàpp ni war ñoo bàyyandiku ne tey la farlu gën a war ci ñoom. ngay dox léegi di gis ni nit ñi duñu sol masque wala ngay dox léegi. ci ñetti koñ bu nekk nga gis ñu am ñu fa dajaloo topp. mu nekk nag ci diggante Parcelles Assainies ak Guédiawaye di ñaari gox yi nga xamante ni ñoom ñaar rek seen lim ci ñi nga xam ne amee ne doomu jàngoro bi ëpp na 200 di dem tax nag comité bi di sàkku ci askan bi rek ñu gën di bàyyi xel ci détail yi nga xam ne moom la ministère jël ñeel wàllu fàggandiku. Alassane Balde fële ci diwaanu Saint-Louis day lu doy waar moo fa am 200 xale ak juróom fukk yu ñu jël ni li ñuy wax enfant de la rue. muy xale yi taxawaale ci mbedd mi nee nañu la ñu jàpp mu lim ba toll ci 200 ak juróom fukk nee nañu delloo leen ci seen ay dëkkuwaay waaye association bi boot jàngalekat alxuraan yi nee nañu loolu du dëgg dañoo jël xale yi ci force yenn saa yi sax duñu xam fu ñu dëkk ba noppi fitnaal leen ci seeni daara fitnaal seeni ay sëriñ ci anam goo xam ne teguwul fenn da nga ni da ngay génne xale bi ci mbedd mi ba noppi fitnaal ka koy jàngal foog nga ni la ngay def. moo gën la ka koy jàngal di def ba tax nga utal ko appellation rek boo xam ni da ngaa bëgg a tam ko jiite daara ja xeeti doxalin la yu association bi boo daara yi ca diwaanu Ndar dañu ko ñaawlu nañ fekk ca Saint-Louis Babacar Niang. ni nga xam ni noonu la autorité doxalee nag ngir rek jëlee xale yi taxawàllu ci mbedd mi yóbbu leen ci seen ay waajur nekk na doxalin boo xam ni nag ñii di sëriñ daara yi nekk fi ci Ndar rafetlu wuñ ko lool Babacar Mbeng moo yore seen kàddu. tey danoo ramasser sunuy taalibe fekk leen ci daara alquran yi jël leen fekk leen ci mbedd mi jël bi ñu leen ramasser jël leen yóbbu fi ñuy wax EFI ñu jël leen yóbbu leen fa quarantaine fa xale yi pendant 3 jours jël leen fa ci anam boo xamante ni anam bu doy waar la ñu jël ay xale lu toll 50 de xale ñu yóbbu leen ci ay lu tollu 2 chambres bis bu njëkk bi ñoom ñoo ngi ramassé 190 xale bis deuxième jour bi ñu ramassé 60 xale. ñoom sëriñ daara yi nga xam ne nag mer nañu ba futt jëmale ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi rawatina CDPE bi ñoom wax nañu nag ñu ci bëri ci xale yooyu nga xam ne dañ leen jëlee ci daara yi nag fas yéene yóbbu seen ay waajur jamono yi ñu ci bëree yegguñu si seen ay waajur te kenn gisu leen. tey jii ça fait 4 jours xaw ma 5 jours gisuñu xale fan la ñu nekk yóbbu nañ leen ba Tambacounda Linguère fu ne préfet ya fa nekk wax nanu ñoom nanu delloo xale yi fu nu jóge woon ñu quarantaine leen xale yooyu nag ba léegi ñun ñi xamuñu fu nu nekk waaye nan nu bàyyi ñu jàngale suñuy jàngale te delloo nu suñuy taalibe. liñ ci mën a jàpp rek mooy toll na ci 200 ak juróom fukki xale taalibe yoo xam ne nag dañ leen jàppoon ci opération yooyu nga xam ne nag amaloon nañ ko ci biir dëkk bi ñii di jàngalekatu alxuraan yi nag di sàkku ci nguur gi mu indi ci ay saafara nu mu gën a gaawee fii ci Ndar Babacar Niang pour Zik FM. lu kenn xamul lan lay tekki la de ramasser doomu jàmbatu yóbbu ko fenn bàyyi woon ko fa mu nekkoon sax nag mu gën jamono ji fi nekk moom am na ñoo xam ni dañoo sax taañaañal ci la ñuy def ndax daa ñaaw xale moom mbedd du palaasam waaye kenn mënut a tàqale réewu Sénégal ak taalibe ci mbedd ak yalwaan réalité bangok na la mel ca diwaanu Tëngéej moom defuñu noonu de dañoo jël xale ya confiné leen dimbali leen aidé leen ba seen nekkin gën a sell waaw kay Cheikh Ahmed Tidiane Seck. tollu leen ci 200 ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti taalibe yoo xamante ne dañ leen di dëkkal ci confinement ci commune bu Rufisque Est maire ba dafa mujjee yaatal wooteem ngir lu soxal seen ak prise en charge commerçant yi sax ñoom noo njëkk wane seen bopp. jàpp nañ ne comme confinement dafa am te dëkk bi métti na métti boo xam ne ko tane sa morom rek war ko mën a dimbalee ndaxte gis nañ ne jël na dongo yëpp daara yëpp di leen toggal di leen jox te doon na loo xam dafa xaw a métti ci nit bu ko bëggee yenu moom kese te amul kenn ko ci jàppale moo tax nag ñun ñu jógoon pour ñëw seet nañ ko ci mën a jàppale te xale xamul dara ba tax na ñun dañu sawar trop ci wusi ko ci loolu. am njàngat gu nu mën a jëlee ci confinement bu taalibe yi ci Rufisque Est expérience bu ni mel nag mën nañu ko wóyal su fekkee ne ñëpp daaj nañ ceen dugal seen loxo. lii ubbi na beneen bunt te geste bi wane na ne ensemble bu ñu àndandoo rek lu bari dinañ ko mën a régler gëm naa ne sax lu ñu war a mën a wóyal bu boobaa gëm nañ ne dinañ mën a génne xale yi ci mbedd mi nga xam ne fi la ñu taxaw. commerçant yi ci seen wàllu bopp profité ci teewaayu autorités yi ngir sàkku nag ñu gën a yaatal lii di seen waxtu yan lañ may ñu tijji seeni boutique yëpp.
ñu ngi lay jaajëfal Cheikh Ahmed Tidiane Seck. unité de coordination de la gestion des déchets solides ICG fële ci diwaanu Mbour dañoo lancé benn opération coup de poing boo xam ne dañoo bëgg a seetal environnement ba ginnaaw feet yeeg yu mel noonu la ci ay quartiers yu wuute ngir kat nekkinoo gën a sell taqale itam dëkk ba ak lépp luy mbalit leeral yi ak assistant technique bu ICG foofu ci diwaanu Mbour El Hadji Niang. oto yi ñu ngi woon si quartier yi si suba si di jël mbalit bi au niveau si quartier yi donc ñu ngi si marché bi donc dinañ dem si gare bi quai de pêche yi fépp fu mbalit war a mun a ne rek incha allah suñu équipe bi dinañ fa dugg nettoyé ko incha allah. ak Korité bi nag contexte pandémie bi ñu nekk donc dafa waral ñu gën a yokk moyens yi voilà pour mun a permettre nit ñi bu ñu xëysee incha allah fekk seen mun a def seen activité ak environnement bu sain. ñun moom balaa ñëw tëdd suñuy lal moom wax dëgg yàlla il faut mbalit mi jóge fi ñu yóbbu ko si décharge bi incha allah. au delà de loolu nañ tam ay points de sensibilisation mooy ngeen gis ñi fa nekk di may nit ñi gel pour ñu raxas seen loxo. ba tey ci wàllu xibaar dañoo gis ni kat jën moom daa ñàkk lool non seulement gis ko yombul boo ko gisee itam yóbbu ko faneen itam doonu lu yomb surtout ci jamono yi Covid 19 ji ñu nekkee li tax bari na lool ay jafe-jafe boole ci boo demee ci centrale au poisson. bëgg a respecter mesures barrières yi ak yeneen yi nga xam ni saxal nañu ko ba nga xam ni jonjoo gi du am dëgg jeexeetale na bu baax ci njaay ni soxla jëfandikoo jën Younousa Baldé reportage. secteur napp gi di dund tamit ay jafe-jafe yu métti tukkee ci pandémie coronavirus bi ni acteurs yi doon amee jën nag wàññeeku na bu baax a baax Jaba Diop moom transformatrice la fale ci site bu Thiaroye-sur-Mer. heure yi ñu daan débarquer jën yi ci quai de pêche yi de 6 heures du matin à 13 heures au niveau des quais de pêche dafa gàllankoor liggéey bi. transformatrice yi sax di am ba léegi ay jafe-jafe ngir jaay seeni produits yi li ko waral mooy dem bi ak dikk bi amatul diggante région yi. bi nga xamante ni pandémie bi ñëwee luuma yooyu tey mënutuñoo jot ci bagage bi parce que bagage bu demee tey ci région bi rek lay yem. ci jamono boobu la direction des pêches ñëw ngir jàppale ñuy yëngu ci wàllum pêche artisanale Mamadou Goudiaby. lii dafa laaj pour mesure de bonne pratique d'hygiène ki ñu def ko ci bërëb bi fu ñu liggéey pêche artisanale ñu liggéey ci quai de pêche yi. ci lu soxla jafe-jafe yi ñuy jànkonteel Mamadou Goudiaby di xam ne nii rek daañu am financement bu toll ci 2 milliards ci suñu xaalis. modernisation des quais de débarquement modernisation des sites de transformation. feebar mbas mi di wéy di lëmbee Sénégal ak it adduna bi ñuy yëngu ci napp bi di ko dund bu baax a baax. ñu ngi lay jaajëfal Younousa Baldé wax nañu itam ci licence de pêche yi nga xam ni nee na ñu nguur gaa ngi ci yoone joxe ko ak ñi nga xam ne di waa CONIPAS daanaka seen ay sikkim fastoo na ci wàllu boobee ndax dañoo jàpp ni am na anam goo xam ni ñoom professionnels yi dootuñu nangu ñu koy joxe licence de pêche yi ba tax suñu géej gi rek Mamadou Diop Thioune doon expert ci wàllu boobee dañ ciy teewlu. commission bi nga xamee ne tey moo waroon a indi kàddu joxe ay licence suñu demee ba ñii di xam ñi xamuñu wa ilaa ñii demoon gis ay yoo xam ne xamuñu kuñ ko joxee ñu laaj ci ay information GAIPES amoon na ci droit am ak sañ-sañam laaj bato yi mu gisoon te amul yoru këyitam gisul ko leen ko jox naka la fi duggee ñu ubbi une enquête bi génnagul ñu convoqué réunion pour joxe ay licence am nañu droit jël position ñoom wax li leen xam ne moo leen soxal ñu leen ñu wax li ñu soxal waaye lépp ci intérêt général donc fi ñu toll nii du ñaar ñu poñante ut kuy set ak ku dul set faral ñu kenn Sénégal la ñu faral ñu bëgg transparence ci li nga xam ne dañ koy joxe que li nga xam ne ministère bi moo ko désigné jiite ko ministère boobu mooy ki nga xam ne moom rek la ñuy xaar dogalam ci li ñu xam ne dañ ko séq ci saytu licence saytu li nga xam ne mooy askanu géej gi. ngeen daan xibaaru suba gi ci kàllaame ko ci Barma ci Zik FM première rajo urbaine du Sénégal fukki simili ak ñeent toftalu ci juróom-ñetti waxtu. Actu Sport. sport ñu ànd ci ak Baye Mantoum salaamaaleykum. aleykum salaam El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. alors ñu doore ko ci waa Olympique de Marseille mi dëggal ni André day mujj des ci ñoom. waaw day mujjee des ci ñoom nag gannaaw ay fan ñu yaakaaroon ne nag moom mii di André Villas-Boas muy tàggat Olympique bu Marseille dafay jóge waaye nag gannaaw bu mu amee seq waxtaan ak actionnaire majoritaire bi di Franck Macour ak kii di président bu club bi di Jacques-Henri Ayrault ba tax na nag kii di André Villas-Boas di confirmer ne daal day dese ni nag saison bii di ñëw foofu ci Olympique bu Marseille moom it mu jàppale nag faaw nag mu gën a yokk taxawaayam ngir nag taxawal équipe bu am solo sax foofu ci Marseille nga xam ne at mi di ñëw ñoom dinañ bokk nag ci Ligue européenne des champions. alors lu xew ci Haïti ci seen wàllu football. waaw Haïti nag jàppal ne nag kii di seen président fédération
di Yves Jean Bart moom mi nag dañ ko ajandi lu toll ci 90 jours gannaaw ba benn enquête fësali ne nag da doon sàkku ay joueuses yu am seen at néew loolu foofu nag ca Haïti ba tax nag enquête bi bu ñu dénk brigade protection mineure moom moo fësal li ni mel ñoom ñi le sax sukkandiku ci kuréel gii di FIFA mi génne ab communiqué ngir dëggal li ni mel ba wax na nag fu mu toll nii kii di président bu fédération bu Haïti ajani dañ ko waxtu wi gannaaw daan yi nga xam ne ak enquête boobu fësal na ko tegu ci ndoddam waxtu wi nii. alors ñu wax ci programme 28e journée bu Bundesliga. niki tey lañ koy tàmbali foofu ca Allemagne jàppale nag bu 16h30 jotee Dortmund nekk si ñaareelu place bi moo fas yéene dalal kii di Bayern Munich nekk ci première place bi 18h30 moom Werder bu Brême ak équipe bi di Mönchengladbach lay doon Francfort fas yéene dalal ñii di waa Fribourg. Wolfsburg moom day dem foofu ca Bayern Leverkusen ni ki ëllëg nag la ñu fas yéene ndar kepp seen ñaar fukk ak juróom-ñetteelu bëccëg 16h30 Leipzig ak Hertha Berlin lay doon 18h30 Augsburg mooy dalal ñii di waa Paderborn Union Berlin ak Mayence la Hoffenheim di laale ak ñii di waa FC Cologne Düsseldorf fas yéene si dalal ñii di waa Schalke 04 Elage kon fii la ñu fas yéene ndax képp luy jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. maa ngi lay jaajëfal Baye ma ant moom ñu xuus ci xibaar yi. Zik FM Dakar. El Hadj Ahmed Aïdara. bismillah tey mbas mi la ca Serigne Mountakha wax nag looloy dëgg ndaxte xalif général ak murid ci sur saa day waaw nee na corona gi la